jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. kan naa ni sunu laaj bu mujj rek xam naa dañuy tëj ndax waxtu bi daanaka dab nañu duñu toog tamit te laaj ñu la ñaar ñi nga xamante ni yaakaar nañ léegi membre Jamra lañu muy Pawlish Mbaye ak ki nga xamante ni Koutia sunu naataango booba nga xam ne woo ko appel direct fii benn moment donc Pawlish ginnaaw ci mbir yi nga xamante ni jaaroon na fi daanaka xawoon na am tuuti ñagas entre waajuram toog na nag 2STV xamal ne war naa dem nag baalu jiwaat ak waajuram ginnaaw ci mariage ba imam daanaka demoon nga ci mariage ba xawoon na am tuuti ñagas nga xamante ne am na ko diggante ak waajuram ba tax na Pawlish tamit teewoon nga am na teewaay boo xamante ne defoon nga fa waaye nag mbir mi nag dañu jëloon delloo la ko loolee yëpp nag buñ ko xëy ngir indiwaat jàmm ginnaaw mariage bi bi mu tolleeg fii Pawlish wax na dina dem jégguli gi waajuram baalu ko àq ndax boobu ba léegi déggante nga ak Pawlish. waa xam nga moom magum jëmm la majeur la adulte la te di fàttali ne rek ñun propagande ñu kenn pour nga dugg Jamra wuti ñu mbooloo wuti ñu taalibe Jamra wootewul diine wootewul tarixa kuréel la rek boo xam ne ay ndongo ay mbokki taalibe ay mbokki jullit ñoo daje jógee nag ci këru diine yëpp Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne te dépassé na foofu sax ndax Abbé Jacques Seck jël na carte de membre ñoo daje pour valeurs yi ñuy bokk te suñu maam yi te ñu doon na ko si suñu maam yu baax yi ñu ànd di ko sàmm loolu rek mooy Jamra alors Pawlish nag moo jóg si coobare boppam ànd fi ak sa benn naataango bu ñuy wax congaan comme que miin na Jamra mu ne ko daal dama bëgg nga indi ma fa daal ma seet nu ma mën a def tuuti naa trop nag waaye daal ci sama kéem kattan nu ma mën a def ba ànd ak ñoom di bokk ci yëngu-yëngu yi voilà ñu def fi plateau bu rafet ci saa si Pawlish jënd carte de membre 2000 francs par at mu daal di ci jënd benn alors depuis loolu nag lii ma lay wax février la woon donc ça fait juróom benn weer ci ginnaaw depuis loolu nag Pawlish yemul rek ci jënd carte de membre dem toog ci loxoom mais day indi ay xalaat di ñëw ci réunion yi voilà am na ci xalaat bu rafet bu mu am ba mu yégee ne dem si yàlla si Abdou Latif Guèye ba mu wuyjee boromam action humanitaire bi mu doon def si prison yi dañ ko ajandi ba mu ko yégee moom moo proposé nag ne bi yoon dafay proposé Jamra ñu reformuler ko wala ñuy seeti prisonniers yi bi yoon nañu favoriser jigéen ñi caabi fete ginnaaw voilà kon nag ñuy waajal benn jàppale boo xam ne ñu ngi ko fas yéene def suñu jigéen ñi nekk fii ci camp pénal bu Liberté 6 voilà cotisation la rek ku nekk ci waa Jamra yaay seetlu sa poste attan teguñu kenn dara bu dee 1000 francs bu dee kii 5000 la attan ñu dajale ko après na jënd ay jumtuwaay yu sew ay saabu ay serviette ay coton hygiénique ay eau de javel yóbbul leen ko idée boobu ci Pawlish la jógee voilà kon nag moom adhésion am Jamra du adhésion à la forme rek dafa adhéré ba pare di indi ay xalaat voilà moom moo jékki rek samedi le premier woo ma waaw tonton da def ñu ay jàmm sante mu ne ma daal dama amee xéewal bu mag bu yàlla indi ma ne ko lan la mu ne dañ ma war a may jabar suba dimanche le 2 te bu ma sañoon yow nga ñëw ñaanal ma ne ko Pawlish yow baax nga lool mais li yàq sa affaire mooy sa lépp a jàmp ma ne ko tey la samedi premier dimanche le 2 suba la te man suba sa dimanche am na ñu ma joxe te kaddu notamment ñooñu tumuranke te nekk ci cité boobu ñu tuddalee mu ne wa déedéet takk gi ca ngoon nga la ca takkusaan ma ne ko waa léegi lan la mu ne ma daal sama nijaay bu ñuy wax Mohamed Mbaye moom mooy may waaye daal waxtaan naa ak moom pour que cër wi yëpp ñu jël ko jox la ma ne ko ah charia nee na de
waxambaane bu ñëwee gis mbokk jullitam di sàkku ci moom mu ñaanali ko jabar première condition bi l'islam wax première question bi chariatul muhammadiya wax ne moom lañ ko war a poser moom laa lay poser mu ne ma question boobu lan la ma ne ko ana say kilifa mu ne ki fii sama kilifa daal mooy ki ma la wax léegi rek Mohamed Mbaye ma ne ko waaw baax na léegi fan laa koy fekk fan la ñuy maye mu ne ma juma bi nekk ci mausolée Seyna Issa Cambérène waxtu ba jotee ma daal dem ba ma ñëwee tamit ndaw si ñu war a maye ay kilifa ma ñu toogoon ku ci mel ni sëñ Mouhamadul Bachir di doomu sëñ Ablaye Thiaw Laye ndem si yàlla si xalif général de Layène man tamit ma daal di feeñu imam bi ma ne ko dama ñëwoon pour takk gi ki ñuy wax Pawlish Mbaye moo ne bu ma ñëwee naa laaj ci benn nijaayam bu ñuy wax Mohamed Mbaye ma daal di yëkkati sama kàddu kooku tamit feeñu ma ne ma maa ngi nii ma ne ko kon nag macha allah léegi kon waa Jamra ngi nii bootu nañu sa ginnaaw comme que yaay ñaan ñu barkeelu ànd ak yow ci délégation bi ñu ñaan mu ne ma déedéet changement am na de ma ne ko lu xew mu ne waxtaan nañu ak ndey mbi léegi di Pawlish man mii nijaayam bi yore cër yi du man maay ñaan léegi jël nañ yëpp tegaat ko sa loxo yow Mame Makhtar Gueye bu Jamra loolu lu ma ci mën ñi naan waroon nga wax bàyyam nanga ma ne ko déedéet l'islam waxul loolu dafa ne ki sàkku ci yow nga ñaanal ko jabar laaj ko kuy sa kilifa parce que du bàyyi rek mooy kilifa ci charia bàyyi c'est pas éternel bu fa nekkul l'islam créé na ay mandataire de substitution rakku bàyyi magu bàyyi nijaay ñoo yëpp ay kilifa lañ laaj naa ko mu ne ma yow la waaw léegi yow itam delloo nga ma cër bi macha allah alors xam nga après nag ilimaan bi day laaj carte d'identité ñaari way dencante yi ba nijaay ji joxe basu Pawlish ñu gis ñu bind ci Abdoulaye Mbaye Ba ndaw si tudd Maam Jaaro bu sa Jóob voilà imam bi ne acce ñiy ñaan ak ñiy maye jege si leen ñu def formalité yi ñu daal di jege si imam bi joxe càng bi ñu jàngale ñuy jàng daal di takk sëy bi xam nga nag aada dafa wax ni boo leen kiiwee ba noppi ngeen dem ndokkeel yi ci këru way dencante yi ba ñu fa jógee nag ñu dem ndokkeel yi ci kër ndaw si Pawlish fekk ñu fa après maak Serigne Mouhamadul Bachir ñu taaj leen ni ko l'islam santaane yadda leen fàttali leen ay waree fu sëy def leen ay dénkaane et cetera vers 20h 21h ñu ñaan tàggoo si jàmm waaye sa ëllëg sa réseaux sociaux yi riir ñu ne am na benn góor gu jël parole nee na mooy Papa Pawlish lu tax ñu seppi loxoom génne ko ci takk gi d'accord ma ña ko maye mere naa leen ndax waroon nañ ko laaj an sa baay man lu ci sama yoon su ma ne Pawlish kuy sa kilifa lu tax Pawlish jéggi ko tabba keneen toppatoo ma loolu affaire famille man du ma ci dugg majeur la bu ma ko nekk kuy sa kilifa su ma ne suma papa la fali la am di su ma ne déedéet kii la fali la am di la dox ca diggante ak papam nag buñ ko mënee dox arrangé ko ñu dox ko alors moo tax nag ba ma seetaanee vidéo papam sa ngoon nga ma woo Pawlish mu naa ma non ba ma amee juróom benn weer la ma abandonné ma ne ko déet bul dugg ci yooyu bàyyi la way jur du moroom mag ñu baax ñi nee nañ way jur yow mii doom boo ko tooñee yaa tooñ way jur moom ci boppam en tant que way jur bu la tooñee itam yaa tooñ ndax way jur doj la nen bu dalee ci kawam toj moom bu dalee ci kawam toj kon nag man dama jàpp ni yaa war a dem tuubal ko te li passé yëpp nga gas ko suul bul topp réseaux sociaux ñu naan la waaw bon daf la abandonné woon nu mu demee bul dugg ci yooyu na nga suturaal sa baay suturaal la ngeen àndaat nekk benn alors maa ngi sant yàlla ndax man sax jotuma dem waaye dégg naa yàlla defar na diggante bi ñoom ñaar ba seetaan na sànq benn vidéo ñu ne daal Pawlish mook baay bi kii nañ am na ay retrouvailles ba jàmm dellu si na voilà kon yàlla na yàlla barkeel sëy bi yàlla defal leen jàmm te yàlla na si njaboot gu barkeel topp alors bu ko defee nag ma tëj ci ñiy sikk Jamra ci ñi muy dugal ci kuréel jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi
man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko